yal nañu yàlla musal ci loolu yal na yàlla jox ñi liggéey bi nga xam ne dañ ci mën a faj suñu mbooleem aajo te buñ wootee ñu ñëw teewal ci barke Cheikhu Tidiane ndax loolu moo ñu indi ci daayira bii di Maqaama Ibrahim yal nañu yàlla defal loolu ci barke Maulana Tidiane yi waa kàddu yaa ngi bëgg a gudd dañuy kontaan trop wallaahi moo tax ñuy wax sax du suñu mbir waaye tey suñu xol moo fees dañoo kontaan ci wuyuse bi malaan bi képp kuñ ko lalal sa buntu kër mbokk taalibe yi teewal la ñi lawal ko keneen ngay faraatu ngant lu Maulana Tidiane waxoon rek lay wax parce que moo ñu waxoon ca Pikine nañu lépp lu waay di woote te jaralul ko benn sacrifice mbir ma des na kon buñ ko lalee sa buntu kër mbokk yi dagg seen yitte teewal la buñ ko lalee faneen góorgóorlu jéem a def ni ñoom mooy li ma wax sànq kenn amul jot ñun ñëpp kenn ku ne am na soxla bu lay xaar waaye boo delloo yàlla na yàlla faj ko ci barke Cheikhu Tidiane buñ ko lalee sa buntu kër mbooloo mi ñëw teewal la nga kontaan ñi leen ko faneen ñëwoo wallaahi da ngay xam ne rek mbooloo mi wuyu si wuñ la Cheikhu Tidiane la ñu wuyu si kon del wuyu Cheikhu Tidiane bu wootee faneen buñ ko lalee sa buntu kër mbooloo mi teew nga kontaan lool ñi leen ko faneen jaralu la dagg sa yitte dem maa ngi lay wax ne la da nga xam ne mbooloo mi teewaluñ la Cheikhu Tidiane la ñu teewal kon su Cheikhu Tidiane wootee faneen dal dem malaan bi Cheikhu Tidiane moo ko moom waa ñu ngi bëgg a guddal ñu ngi jéggalu ci kàddu yi wallaay ñu waxaat ko suñu xol a tooy rek Baye Bara yàlla na yàlla taxaw la ci barke Cheikhu Tidiane yaay booy ñaanal leen ko bu baax ku baax la waa bu ko defee ñu jéem a jublu ci jotaay bi alhamdulillah hatta alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sirri zaati wa ayni zaati wa ruuxul kainaati wa ruuxul mawjudaati xafa xadri ma dalinaati jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré gannaaw bi sant yàlla jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaay bi ñu islam ne asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Aliou Diop daanaka sa kàddu gi yóbbaale na kàddu yu bëri ndax li nga wax dafa rafet man damaa yéemu sax da ngay bàyyi mu ngi defar lenn lu ne ci anam bu ne man nag dama nga doon ñaan ngant waaye li mu nekk Baara moo tax mais décidé moom sax sànni ci kàddu waaye pour seedal Baara mbokkam yi ndax Baara day dagg ay yitte ñëw ba bëgg a nit lépp luñ fa ayee ci Maqaama Ibrahima Baara du ko tam xam loolu kese moo tax nga jël kàddu di seedal waaye juru Baara yi Baara ku baax la yan ngeen ko fenn nga war a yaree da nga tam sëriñ bu baax mu am tam ay mbokku taalibe yu baax Baara am na yitte ci Maqaama Ibrahima Baara bëgg na ndamal sëriñ bi kon nag Baara macha allah yal na yàlla fay la yiw yonent bu ñëwoon dina am ndax Baara dem xare ji werante nekku ci ndax xare yow mu la na boo demee man nga dee nga bàyyi sa doom sa soxna sa alal dem xare ji pour l'islam am ndam yonent bu ñëwoon ak saxaaba mi ñun dañuy ànd ak ñoom dem xare ji ndax kenn ku nekk dëgg nga ci yitte ñëw ci xare bi kon nag sant yàlla ñu fi teew lii ndam la bu ko defee ñi demoon ci xare ba nag dee ci xare ba mun ci suma firi bu gàtt Baye Ousmane mooy ñi am fànnaaw bañ a dox séeru ñun dellu sewul Jaafar laaj ko biñ ko reyee lu mu wax Jaafar loo bëgg mu ne delluwaat ci toolu xare bi xeex ba lislaam am ndam kon dëpp bi ngay dëpp muy baax dal fànnaahi fillaahi kun kay fa maa tasha boobu mooy dox séeru ràññee ci ngay mën a amal ndam sa xadara sa tarixa sa faydu kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi nañ dox xam-xam mbokk yi nañ sàkku xam-xam ànd ak riir bi neex na lool Baye Niass neex na waaye nag xam ràññee mooy ñu demoon xare xeex pour l'islam dellu si tegaat diine gi jàngal nit ñi dénkaane di yàlla santaan bi kon nag nañ ci bàyyi xel di wax ne bu ko defee jotaay bi dafa am ko ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye ki ko moom xam ngeen ne ba xam seedi la
ndax baara ci xadara boobu la aju kon kay ñun ñëpp nañ toog rek déglu ndax ba xam na moon nañ ko kon nag nañ gën a defaraat toogin bi ñu taataan Seydi Barham li sëriñ bi waxoon rek mu ne Seydi mooy sang Barham it sang la kon nag yaa moom jotaay bi salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kay alhamdulillahi xaqa hamdihi sallallahu ala sayyidina muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu an jamii maratibi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokki ci yàlla asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëfee Baye. jërëjëf Baye Niass. jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëfee Maqaama Ibrahim. jërëjëf Maqaama Ibrahim. ah Baye Cheikh Pape Birame. kon boog bisimilah. jox naa la ko nga joxal ma ko sëriñ bi rek tëbb bi egsi. egsi na kon baax na. ndeysaan. sang bi Fall. mu ne ok waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu wér sant yàlla ci bu ñu xéewalee jotaay bu ni mel muy jotaay goo xam ne léppam yiw la njariñ la teraanga la ngëneel moo xam fañ ko jotaayoowee nañ ko jotaayoowee ak ni ko jotaayoo si naka jekk nag lii mooy taaru pays bi lii mooy xaalu pays bi lii mooy aaday pays bi ñun lii rek lañ xam ñun lii rek lañ bëgg barke Baye Cheikh waaw ana fan lañ ko jotaayoowee xanaa maqaamu Ibrahim li maqaamu Ibrahim jënd waliyu mës naa toog fii ñu toog nii tembe mooy maqaamu Ibrahim fee it maqaamu Ibrahim waaye ku ràññeewut bu déggee wax ji defe na mustahil lu jomb la fekk déedéet kaay fi may waxee waliyu bi dafa toog ci maqaamu Ibrahim ne yow borom bi yaa wax ni wa man daxalahu kaana aminan aminan ci lan xaatif tontu muy baat boo dégg te gisoo jëmm ci mu ne ko minal naa ku fa tàbbi mucc ci safara loolu wax la de loolu jar naa setantal de waaye buñ la gindi doo dem boo ko weddee yombaa ngoog dama xàgg nga loo gis doj taxawal mbaa nga dugg loo daj ana loo daj kon nga xamee ci ne ndeke mbiri am na maanaa de ku amul sëriñ laf ci wéylu ku amul sëriñ laf ci wéylu jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. Baye Cheikh Tidiane Touré. ndem nag toppee mënut a ñàkk kon fexe la wëral ba gis borom dikkal ci wër bëgg fa yàlla bu jariñ la waaye yaa ma neex rek bu la taxee jébbal sa bopp ñoom petit papa Noël quand tu descendras du ciel avec les jouets familiers dinañ la sëlëm di la sëlëm ba sa dund gi yëpp sànq lu ko fi def maa ko wax de ay Père Noël yu mag lañ te amuñu benn argument moo tax koo ci gëtëñ ba mu sës ci biir whisky mu mbambastal la ay maamam moom kay sàllaaw keroog bésu penc naa nii naa ay dóor la kii peut le plus peut le moins sëriñ du kuy dëkk di la di sëriñ mooy ki la jox fi nga ma jëlee ko gën Baye Cheikh ne na déedéet loolu toppam Baye ñun nañu wax ni fi nga ma jëlee fi nga ma indee ko gën ki la tegtal adduna wor na la ki la tegtal jëf sonal na la ki la ne yaa ngi koog sa borom ko kooku la laay bi koo koy waaj kan du Baye. c'est ici et maintenant moo tax
yeewi leen jaam ñi soo bëggee nekk un affranchi un vrai spirituel évite les apprentis maîtres car l'on ne devient pas maître on est maître ca juddu ba la ma xanaa yow déggoo kaamil xanaa gisoo kaamil waqat dama fàttali loolu la cheikhu kaamil wax fan inda mahdi waqat dama nag jamiu rijaalul xaybi taqtaqadaay yow mi bëgg ko la laayee biir wàcc daanoo ci gën a gaaw sooy bëggal baay sooy óolul baay booy toppal baay Quran na ma Seydi ma ne ko waaw mu ne ma wax nga dëgg maa ko tànn ko de nga ni ma waaw pour sadaqallaahu wax dëgg yàlla fattabi'u millata Ibrahima hanifan maa kaana minal mushrikiin kooku de yoonam dafa set wicc dafa jub xocc dafa leer nañ amul mbóosoo amul propagande am mbaa mbokkaale Ibrahima boobu moo ëlbatiku wax ni ki gën a ndaw ci sama topp dañ na ci bokkaale ki gën a ndaw la wax de ki gën a mag nag man bu jaree junni tuuti jàpp xayma sikar leen jëmmi haa def mbiram day xool wala baa sikar soos lañ dal tay jotaay bi xam nga gars yi ngay wëri sikar waaye sikar ñun lay wër ñun sikar ñun lay wër aani fii xam nga tax ma mën a jëmal sikar dañ ko jëmmoo moo tax waaye gars yi extrémiste yi lii rek lañ ci mën moo tax bu ñuy sikar ñu ngay téye di sëgg moonte kañuy jooru asamaanam si yaana xaju cax suufam si yaana xaju cax waaye aani fii nag dëkk daal ñoom ñu ngi pencoo xam nga fan waskur rabbaka fii nafsika tuddoo sa borom ci sa bopp moo tax bu yàlla ne maa ngi toogaale nga may tudd du kenn ku dul aarif ñoom rek la yàlla wel ko yaa ayyuha lazina amanu présent bu jibee ñoom rek ay wax présent uskurullah zikran kasiran ak koo leen tudd yàlla cee tudd yàlla wóor faskuruni askurkum tudd leen moom nga tudd leen nga tudd ko jeex mu tudd la nga des nga daal di sax tapet ci teraanga lu tax loolu maa lakum yanfadu wa maa indallahi baaqin la fa yeen fay jeex kon wàcca faut savoir lâcher prise ndax sa am geeg sa am gi amut njortu la te njortu du jëriñ dara ci dëkk kale ñu amal mooy dëgg am ngi moo tax la fa moom yàlla fay des kon nëbal lii mooy dëkk moo tax jën góor ca góor ña mbambulaan la baraamaa ko mbal dafa wax ni sama nguur moo gën a màgg nguur ak yàlla loxo dal gémmiñ kawteef ku ne di mamba mu ne leen hey bokk ci coow la xam lu xew a bëgg kaay leen moo wax leen lu xew du yàlla wax ni ku nekkal yàlla nekkal la kay du yàlla gën a màgg nguuram yi kay kon jàmbi kay bu amee yàlla lu dul yàlla mu ngi ci tënkam gi wala waaw alqanaatu maalun laa yanfadu wa kanzun laa yafna doylu am na gudul jeex moo tax yow ngi wër ndeysaan Eldorado jëlal sa yëf la waaye xam nga man lu ma jaaxal naka la nit di mën a doyloo te xamut yàlla naka la nit di mën a doyloo te amut yàlla kon mbokk yi kuy utal yàlla ndax ku ko am ñàkkoo dara ku ko am ñàkkoo dara ku ko ñàkk amoo dara jërëjëfee Baye Baye Cheikh moo ñu jàngal hadiis boobu mu ne yonentu dafa wax ni ku ne yàlla daf la yombal li tax mu bind la ma ne kon xanaa looloo tax lu ne mu am ku ko log lu ne am na ku ko log psychologue dermatologue cardiologue yàlla ji moom ku ko log yàlla ji ku ko log ay def moo xam la abu anta barham waaw fekkoon fi ñu ko doon ut ci anam bu métti dangay laxasaayu wàcc njaboot di sofiyanke lu léegi saa nga dem ba dee doo ko daj
moom mu ñëw mu ne tawaytu wa sahaltu tariha ilal xaqi li kulli murid wasil xaqi bil xaqi taxañ naa yombal naa yoon bu jëm ca yàlla ñeel képp ku na mu jëm ci yàlla waaye nag ci dëgg kooku doo ko dikkal ci benn station mu yemale fa ak yow ba dee fekk la ca déedéet bépp murid bu ko dikkal def na la ngay muraat ñun de xam nañ ci daal ñun ku ko dikkal di murid def na la ngay muraat mu nga bàyyi ñu bàyyi Cheikh Diagne maa yërëm Sénégal li ñu dal du jàmm de ku toll ni bàyyi ñu war koo mën a réere loolu mooy dayob sankute waaye ñun ñi nga xam ne wax nañ ni gis nañ bàyyi xool nañ ko nañ ko war a xoolee ba gis ko nañ ko war a gisee bàyyi ku ko gis doo ko yemale kenn doo ko yemale lenn bi mi ngi ko bi insaanu kaan yu sëlmalee ne bëreet taxaw jëmmam waaw ba ne bëreet taxaw jëmmam jaamati jël malakoot bu juf yaa dégg wax na dégg kay góor gi Touré wan nañu ko gis nañ ko wala boog am na luñ ci gis ndax xam nga moom ngeen du mbambu laal la ko jéem a as rek gis nga ko waaye am na luñ ci gis taxawaayam boobu daf lay ishaara alifu zaatul aliya bu defee bas rëddal loo rëddati rek gis na ci moom la gongee boo ko bëggee tamyiz da ngay dànd da ngay ber gis ko muy contempler boppam ci boppam wàññil la des da nga am 27 uruf da nga am 27 uruf mu tolloog ñetti maqaamaat yoo dóor darbu ko ci juróom-ñeenti manazil waaye gën koo jege da nga fekk mu juróom-ñeent moom 27 loolu am na fu mu la xooloo am na fu mu la xooloo fa aqim wajhaka li diina hanifan diina jooju ba ko xel fitratallahi allati fatara naasa alayha laa tabdila li xalqillah mu ne mbind googu du soppeeku mukk mooy melo pay bi mu ne mbind ak yàlla googu du soppeeku fitra boobu du soppeeku melo li ci ñenn ñi xam mooy melo nii rek te jamono fi mu toll nit dina ëmb doomam jur mu tukki bu ñibbisee bu doo góor nga gis jigéen bu taxaw bu dee jigéen nga gis góor gu taxaw yaay bi ko ëmboon jur ko sax du ko xàmmee kon ana melo fan nga ne yàlla sa moom du baax xàmmee la nga xamoon la Ibou Diouf wax ku la géejteeti ne ko yaa di njool xàmmee la nga xamoon ku la géejteeti ne ko yaay njool Ibra Fall xàmmee suñ baay Siri Bara xamma xàmmeel ka nga xamoon ku la géejteeti ne ko yaay njool ka doon laajte Fall yi ngoye ngi Siri Bara xamma xàmmee boobu du soppeeku ndax mu ngi ci xam ak borom bi zalika diinul qayyim walakin aksara naas laa ya'lamuun bu ñëpp tolloo ca am ñu geddi seen yos ñii dinañ xam ñii duñu xam du noonu moo tax ku yàlla nam ci yow yiw fa lay déggloo diine ba ko xel gis nga bàyyi dafa mel ni moom moo def tamaan ci pays bi ngir mu rëdd diine tëgg ko ni mu feeñee du wax ju diis de boo ko weddee rek laagal kaa inaat ak mawjuudaat wala sax wàccal demal ci mboolem alphabet ak écriture yi demal ci géométrie figure yi demal ci arithmétique ak ci lu ne nañ bindoo feeñalut lu dul alif ngob laam ngalam miim mbege zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin nee naa la bu defee bastu di nga am loo gis waaye bu defee xabdu nga gis son autogénie xam ne dëgg-dëgg mooy muxtatu zaatumaan yi waaye nag nga tegtaloo ëbët te xam ne mooy mbir atul ëzël lii moo fi ne alaaji baal kontaan nañ de texe ñaan na leen yéen mbindeef yi sopp baa jëmm yërmande la ku ne ni mu la feeñoo
waaye moom Baye ñun moo ñu feeñoo góor bu bëgg yàlla, góor bu yàlla bëgg, góor gu mel ni yàlla bëgg, góor ci góor ña, góor gu oyof diis gan, góor gu xam ràññee di dund doylu yàlla. moom kenn moo di ñun ñëpp moo di moom kenn. foog naa xam ngeen ko de, kooku la ñuy duppee Mawlana Baye Cheikh Mawlana. ah ñii ne sëriñ la ma ne leen wax ngeen dëgg, ñee ne taalibe la wax ngeen dëgg, waaye man damay wax ni yooyu yëpp ay fonction la. mbubb yu mu solo la rek, waaye ndokk ba nga xamee ni mbubb bu ëpput eesut daf ko jot sëkk. loolu c'est la marque des grands. da nga fi waxee loolu c'est la marque des grands. waaye boo ko bëggee xam dëgg da nga may topp ñu tukki, maam fa topp ma ñu tukki. waaw ñu jéggi fi mu juux jëm fa mu dëkk, ndax gan boo xamul turam soo ko laajee tur ko neex mu poosé turam waa mu gàdde seen réew. gis nga bu ñu àggee dëkkam da nga xam ne mooy gën ci dëkk. dëkk jooju boo ko jibee da nga dëgg borom dëkk ji di la joor. fa doxuli fi ibaati, fa doxuli jannati fi jannati xuldi bi laa baxtaan. foofu le da nga fa fekk kan Abdourahman, muy Abdullahi Abdourahman Abdourahim. ñoom ñëpp nitu yàlla wala nitu yàlla nit yàlla. kon waa Maqaama Ibrahim am ngeen ndollal Baye Cheikh Tidiane ay minaasu kooku jëmmi njariñ la. dama dégg benn kilifa foog naa Dieng Saala Baye muy wax ci maqaama Baye Niass mu ne Baye mooy koo xam ne njëriñ la. wax na dëgg loolu kuy taalibe Baye war nga koo xam, war nga koo xam sa séeru bu leere ne Baye jëmmi njëriñ la, jëriñoo wut kenn ku ne moo la jëriñ. waaye suñu góor gi ñun daf ciy jëriñu dayoo jëriñu di ci jëriñe dayoo jëriñ. Baye Cheikh boo ko dikkalee boo maree da nga màndi, boo xiifee da nga rekk, boo raflee dana la wottu. xanaa nga bañ te xam nga wa aleykum salaam moom amoo maqaamay dégg ko te asalaamu aleykum jibut walla. kon boog insaanu kaamil kabirul mutaali asalaamu aleyka yaa kanzi Ibrahim ya Baye Cheikh lépp principe awal nii ndax yow nga jël walla moom du waxee ci ay chakaar moo tax ndeysaan déggoo ko mu oote déggoo ko ñu ootal ko, waaye la mu dox loolu ndab lu fees la te feesee wut lu dul ñetti njariñ. kon kooku leen ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak mucc ak xéewal, yàlla sottil mbébétam. ndax moom ni mu koy waxee ci ay taalibe fii noonu lañ koy waxee ci moom, dafa di koo xam ne mbébétam bu sottee tawféex la ñeen ñëpp. yaa ngi dégg kon bu ñu ñëwee ci jotaay bu ni mel kan moo aaye Alaaji Baara mu Baye Cheikh. kuy baara ñëpp la, baaram ñëpp. kii mooy prototype taalibe Maqaama Ibrahim ci sëriñ bi ñu ko jàngalee. boo ko fekkee koppa ngit nga ne Baye Cheikh Ba biram lañ ko boolet walla boo ko fekkee unité 13 nga ne Baye Cissé xal bu diin lañ ko boolet. boo ko fekkee Jili Mbay nga ne Baye Cheikh Ndiouga Fall lañ ko boolet. demet loolu nag li ko maye mooy ràññee. gis nga nangu jël na cëri bañ kuy nangu bi nga nangu ba nangu loo moomut, waaye sañ a nangu bu yem ak sañ a bañ ana nangu lu muy jariñ li yëpp nangu moo la ko may.
ba mu waxee programme bi wax dëgg fa yàlla jógoon naa ne ni rek la mën a def ndax sa bëgg ci Baye Cheikh. benn bés Issa ibnu Mariam dafa toogoon ak ay taalibe ñu leen di servir ñu lekk mu ne leen ma laaj la mi ne ko waaw mu ne leen entre qui servir ak kañuy servir kan mooy sang bi ñu ne ko ah kañuy servir ki toog kañ ñu koy servir la boo koy sang bi mu ne leen kii servir mooy sang kii il est serviable kii sang ba kii sang la te li ma ko waxee woon keroog ba mu fi ñëwee ci benn jotaay nee naa du guney kenn ku dul Baye Cheikh bu loolu weesoo ah mag la de ci mag ñi la ñun de rakk la ci ñun mbokki taalibe la ci ñun sëriñ bi ci ñun muy ko simple muy ko oyof koo xam ne produit maqaam Ibrahim la ndax kii ba mu fii ñëw di ko fekkee gis nañ mu toll fawut ngoneem mu ngi ko defee ci maqaam Ibrahim ci keppaaru Baye Cheikh ànd ak mbokki taalibe yii ak i mbokki taalibe ba mu fi ñëwee ba tey cubb buñ ko doon xàmmee ba tey moom la yor macha allah soppeeku amalante ñëpp jàmm am yitte lool Baye Cheikh mooy wax ni borom yitte ak borom yëngu dugub benn bu ne borom yëngu foo tourné gis ko waaye booy wër li mu réalisé doo ko làmb ba daj ko mooy koo koy borom yëngu waaye borom yitte nag mën nga ko sax bañ a ràññee ci mbool waaye jëfam làmb daj lay dox kii borom yitte la te borom pas-pas bu sell la man de bokk na ci ñi nga xam ne su ma leen xoolee xeeb sama bëgg ci sëriñ bi ba demaa dox ndax baara bépp kër gi mu dugg balaa génn ci kër ga da nga xam ne kii jullit la da nga xam ne kii tijaan la da nga xam ne kii taalibe Baay la da nga xam ne kii ci boo jabootu Maay Rafaal la da nga xam ne kii Baye Cheikh ay sëriñ damay wax naan képp kuy nëbb sa ak taalibe bu ko invité sa kër parfois bi day gilli de amu ci complexe mais loolooy dëgg te ay 2005 wala lu ko jege baara da nga daan gis koo xam ne say bagina day ngay sol di lang kaarab di téye sa kurus di wér dugg biir école privée di wér waaye léegi nit ñi day am complexe kurus te liggéey bu ñëwee bii mooy bii ñuy def nii naa ma yabdullaahi foofa gi mooy téléphone fukki nit da ngay gis ñuy def nii selfie la tudd kenn am complexe bi mais sa kurus non am nga complexe boo dee jigéen waxtu julli am nga complexe defaru julli lu ñu am complexe ci ñu toll ñëpp lii la ñuy wër maa xam nga loolu ku ne am nga benn vide boobu moo dugal naankatu sàngara bi ci baax na moo tax kee di taxawaalu moo tax kee di nangam ak sàngam dafa am vide bu ñu ko comblé te loolu ki koy comblé mooy Baye Niass moo tax yow boo am moyen lu kenn amut war a mel ni kenn melut ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaanal suñu yaay ji gudd fan ak wér yaay mooy ah xaw ma ndax gërëm nga de waaye ñun gërëm nañ ndax ki nga jox sëriñ bi ni Baye Cheikh di wax dafa bokk ci taalibe yi nga xam ne ànd tawfiir la ànd ak ñoom yar bi wax da nga ko def ci moom ba noppi moo tax ba mu ñëwee ci mbooloo bi sonalul kenn la sëriñ bi di wax rek dafa mel ni yëre boo xam ne dañ koo fóot gome ko jox ko sëriñ bi moom dafa paase te ba mu paasee lakkul yëre bi kon nag niñ koy tiitaroo xam nañ ni lu raw ngeen koy tiitaroo yal nañ yàgg di ko tiitaroo yal na yàlla sotteel seen mbébét sëriñ bi ndax xam nañ ni sa mbébét bu sottee muy tawféex ci sëriñ bi tawféex ci ay taalibe yal na yàlla may la gudd fan ak wér góoru yàlla ci mag ñi àndoon ak Baye mooy wax ni fay bi ñetti dee la dëggu dogu dem ku dëggu dogu da nga dem te baara yaa ngi ci yoon da nga dem yàlla na nga àgg barke Baye Cheikh Tidiane barke maqaama Ibrahim barke mboolem jàmm yàlla gërëm barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim alhamdulillah. waaw ñoo ngi sant waa koñ bi bu baax di sant waa koñ bi bu baax ñu baax lañu maa ngi gërëm sama waajur bu jigéen di ko wax ne ko lépp lu ma jaamu yàlla àndiyal naa sama yaay bii bu baax la lépp lu ma jaamu yàlla jox naa ko ko deseen fit
te du ma desee fi ifadatika minka ilayka jox naa ko lépp lu ma jaamu yàlla rek jox naa ko yaay bu baax la ku am yërmande si ay njabootam ne bu doomu jàmbur ñëwee ñun lay xañ lekk jox ko doomu jàmbur am naa si dara. lu benn place bu fanaanukaay amee ñoo kooku lay defar mu tëdd ñun mën nañu xool leen fi ngeen tëdd wallaahi dëgg la. bu loolu ñëw bu baax man xaw ma luy baax kii ku baax la waaye jur bu baax la di ko ñaanal fa mu gudd ak wérle yal na yàlla yéwénal mbiram waaw man nag weesoo man bokk na si ñi nga xamante ne dañu naan sama wujj yaay dama def nii dama def naa moom moo ma yar sama tànk bi moo ma yar lépp lu ma mel moom moo ko def waaw lépp lu ma mel moo ko def ku baax la moom it ku yéwéni mbir la ku am yërmande la te moom it lépp lu ma su ma guddee ñëw it moo may ubbil moo may jox ma lekk kon kooku ku baax la di sant samay doomu baay bis bi ñoo ko taxaw de ñoo ma ko taxaw du xaalis du lenn lépp ñoo ma ko taxaw samay doomu baay waaw kon man ay doomu baay or laa yor kon maa leen sant ñi nekk bitim réew ñi nekk biir réew ñëpp maa leen di sant Tante Awa Diouf kooku mooy suma yaay ku baax waaw ku baax su coow amee rek day tourné di xool ndax man ci laa bokk wala bokk ma ci su ma ci bokkee mu ne ma demal lépp lu ma am rek mu ñëw ci man lépp lu ma xewle rek moom laay njëkk a gis di sant monsieur le maire maa ngi koy sant bu baax MC dafa commandé woon ay bâche fu mu ñëw fa yàlla def ci gàllankoor ba ñii lu gën la di ko ñaanal yàlla defal ko yéwén mbir fépp fu mu bëgg a àgg yàlla na fa yàlla àggal waaw fépp fu mu bëgg a àgg yàlla na fa yàlla àggal bu loolu weesoo ñu ngi sant suñu Serigne Baye Cheikh Tidiane Touré Serigne ba xam ne loo am mu bàyyi ak yow lu mu am bokk ak yow koo koy Baye Cheikh moo ñu bëggloo suñu waajur moo wax mu ne waajur nu mu mënti mel nañ gérer ci tarbiya bi la bokk mu ne gëmmal guub garab lu neex koo koy Baye Cheikh Tidiane Touré moo tax ñu xam valeur yi nekk si waajur yi lii bëggoon naa sama pap fekk ko de sama baay bëggoon naa mu fekk nii ko ñaanal yàlla fi mu tëdd yàlla na ko gën a moom it ku baax la man maa tarbiya ba àgg fu ma bëgg a àgg su may sonal kurus ma njëkk a tarbiya moom ma ko jox ba ma ko waxee tey jël naa wi di tijaan danañ jooy ne ma li ma jur yëpp yow kese yaa si jël di tijaan bu ñaanal na yàlla waaye tey ñaan bi de changé na man maa koy ñaanal maa ko mën a ñaan waaw bàyyi sax jox na mu jumtuwaay fu mu nekkoon bu neexee mën naa ko fa jëlee yóbbu fu gën a neex nag bàyyi sax mooy suma sëriñ man wàllu yàlla laa kaamil man accepté naa sama wilaayatu ndax bàyyi sax moo ma ko def tàng loxo ca la pes bàyyi sax moo ma def ni ma mel moo ma jox li ma am bari na ku ñuy coow di ko mu bari bruit lool di nekk sama dënn bii parce que Cheikh Tidiane new ci moom kooku may Baye Cheikh moo def ni ma mel ku bëgg a gis wàllu yàlla maa ngi nii ndax Baye Cheikh moo ko def alquran bi daf ñu wax nee na wa nanazzilu min alquran ma huwa shifa wàcc nañ ci alquran leen di faj alquran dëgg bi nag tamit noonu la wax li ñuy faj ci alquran dëgg bi mooy Baye Cheikh moo wàcc faj ci feebar xol feebar yi nekk ci xol gi feebar ci xol mooy yàq bëgg yàlla Baye Cheikh moo ko faj ñun bëgguñu lenn lu dul yàlla ñun dunduñu lenn lu dul yàlla ku ñu fekk ci si yàlla lañ lay bëgg loolu boo ci bëggul dara nga bàyyi ñu si yàlla la ñu dund Baye Cheikh moo ñu ko def kooku mooy suñu sëriñ ñun kooku man kooku laa bëgg sama dund bi yëpp Baye Cheikh Tidiane Touré la bëgguma salaire man naa koy liggéeyal moom pour ñoom ñu xam ko suñu xëyee gis ma toog daw ma dikku ma waaye yàlla ngi ñëw lépp Baye Cheikh moo ko waral Baye Cheikh moo waral lépp man soxla ma salaire kenn soxla ma liggéeyu kenn président dina la woo monsieur le maire dina la woo ngay dem di wuy ci maire bi yaa tos ta gàtt xel Baye Cheikh moo fi ne moom moo jëral liggéey moom lay liggéeyal waaw sant nañ yàlla ba xool bii
amul lenn lu ñuul lu si ne di jëm si nit ndax moom moo ñu ko def sant nañ Maqaama Ibrahima ñi ngeen naan yàlla connexion bi yàlla ni connecté wu ci teeb yàlla bi li yàlla mu dakk mukk si àdduna lii mooy Maqaama Ibrahima damalante nañ ñëwalante Baye Cheikh lii lañu sant nañ damalante nañ ñëwalante comme ni ko Baye Alla Diop waxee bu ñu gisee suñu mag yi dañuy bëgg lool bu leen gisul it dañuy tumuraanke te yàlla dox suñu diggante tumuraanke. man moom su ma leen gisee damay rakkaaju. waaw wax dëgg yàlla. moo tax daneen teew si programme yi ngente yëpp daneen teew des fois nga gis xale bu nekk ci faydu yàgg fa lool ay mboqam duñu gis kii fu mu bokk bis bu xewlee ay mboqam teew dañ koy gën a jox cër ndax yàlla def na si yoon xëy ba nga xamante ne fi ngeen teew nii danañ leen xoolaat ndax seen lépp yàlla nañ ko jox kon dee nañu teewal di ñu sagal yéen seen teew si suñuy programme suñuy sag la ñi xam ne kii ñii kat bokk nañ ñii bu ñu leen gisee dinañ laaj kon sëriñ bi mu war a kan mooy sëriñ ah lu yéeme gisee ñii seen toogaay yi ñu ne ñii nag kon kan mooy sëriñ bi waaw di lu ma guddal maa ngi tëj yéen jigéen yi maa ngi leen di dénk ngeen respecté seen borom kër yi ngeen jox leen cër ngeen delloo leen seen wàccuwaay bàyyi leen xel ci loolu jëkkër sang la te sëy jigéen moo ci ëpp yoon maa ngi leen di bàyyiloo xel ci loolu respecté leen seen borom kër yi te jox leen cër suñu kër gi yëpp yéen a ko waral moo tax bu ngeen amee ni ngeen defee rek da ngeen di gaañ te waaw dorra wala dorra bul loru bul lore te loolu sa jëkkër moom nag moom mooy terminus su xalkaande la fa la xalkaande yam foofu mooy terminus bi fa la bis yëpp di gaare ne da ngeen romb terminus moom da ngeen ko romb rek mais bu leen si dugg de wallaay respecté leen seen borom kër yi te jox leen cër parent mi ñu boole ku ci feebar mooy jënd sa ordonnance kii bépp mbaax bu mu wax si ñun lu ko raw moo nekk ci ñoom moo nekk ci moom ku baax la Baye Cheikh moo ñu boole ak moom sonn ñu tumuraangooñu ñàkk ñu xam-xam ñàkk ñu leneen li ci biir xam-xam duñ jarul ñu koy wax ku baax la ku yéwén la ku am yërmande la ku am yërmande la taw bi jëm dafa war a yem di ko ñaanal yàlla tegil ko mboolem taw bi jëm ci barke jotaay bi ci barke weeru Cheikhul Tidiane mboolem liy taw du jëm yàlla na ko yàlla tekki yàlla na ko yàlla tekki Seydi Barham ku baax la de te man xam naa ne gënuma leen ko xam. dëgg la Baye. Fatiha salaatu Fatiha yéen di ko ci kaw ñu àjjal ko Baye Cheikh Tidiane ñaanal ko yàlla defal ko tawfiq waaw moom tawfiq rek la war a Baye Cheikh moom mooy yelloo tawfiq waaw mooy borom tawfiq ñi fi nekk di wax ay borom tawfiq mi ngi jaxaay kon Fatiha salaatu Fatiha ñu àjjal ko Baye. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin لما ولي القاسم لما سبق الناس بالحق والهدى إلى صراطك المستقيم وعلى